abonné leen tey aimé tey partagé vidéo yi. asalaamaaleykum mbokk yi, teel a ajjuma ñetti fan ci Sha'ban muy weeru baraxlu di juróom-ñetteelu weer ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom-ñaar ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo ñaar fukki fan ak ñett ci weeru janvier ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak juróom-benn. ñetti fan rafetul dafa bokk ci lim yu fàtt yi. ajjuma ju nekk sopp nañu ko ca bëril julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak ku ca jàng suratul kahf. ñaanuk bis bi: yow yàlla na nga ma jéggal, yàlla na nga ma yërëm, yàlla na nga ma gindi, yàlla na nga ma jàmmal, yàlla na nga ma wërsëgal. allahumma axfir lii warhamni wahdini wa aafini warzuqni. allahumma axfir lii warhamni wahdini wa aafini warzuqni. aaya bis bi sunu borom wax na ci alquran ne: danaa leen faral a nattoo lennat ci am tiit ak xiif ak wàññi ko ay alal ak i bakkan ak meññat, waaye na nga bégal ñi koy muñ. suratul baqara aaya téeméer ak juróom fukk ak juróom. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين. صدق الله العظيم. xadiisu bis bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: ku julli ci man benn yoon, sunu borom dina julli ci moom fukki yoon, sippil ko fukki ñaawteef, yëkkatil ko fukki daraja. xadis bi an-Nasaa'i nettali na ko. qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: man salla alayya salaatan waaxida sallallahu alayhi 10 salawaat wa xuttat anhu 10 xati'aat wa rufi'at lahu 10 darajaat. rawaahu an-Nasaa'i. waxtu julli yi: suba waxtoom dana tàbbi 6h18, juróom benn waxtu yu tegal fukki simili ak juróom-ñett. tisbaar 13h45, benn waxtu wu tegal ñeent fukki simili ak juróom. takkusaan 16h45, ñeenti waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak juróom. timis 19h04, juróom-ñaari waxtu yu tegal ñeenti simili. gee 20h15, juróom-ñetti waxtu yu tegal fukki simili ak juróom. loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre dina wàññil benn simili. soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre dina yokkal benn simili. soo ko féetee Saalum wala Gànnaar téeméeri kilomètre dina yokkal benn simili. jant bi dana fenk 7h33, juróom-ñaari waxtu yu tegal fanweeri simili ak ñett. di so 19h0, juróom-ñaari waxtu yu toftalul dara. yàlla nanu yàlla nangul te nangul leen amin. abonné leen tey aimé tey partagé vidéo yi.